asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñuy topp xibaar réew mi si làkk bi gën a leer mu làkk olof ñoo ngi fii si buntu kër Ama Baldé instant yi ñuy wax ak yéen mbër mu ngi waaj a génn ñu ngi si biir fii mooy buntu këram gis nga oto yi taxaw mooy ñi ko war a gunge ñoo xoolee ambiance bi di semaine bii kenn mësul gis na mel nii Pikine yëpp génn nañ mobilisation bi macha allah mbokk yaa ngi ñëw pour gunge seen doom pour gunge seen mbër Ama Baldé. kenn mësul gis lii lii ngeen di gis mbooloo la Ama lañ topp xale yi nee nañ Ama lañ bëgg xale yi nee nañ Ama lañ wax yéen waa xibaar réew mi yéen a ngi koy am en direct fii si Pikine buntu kër Ama Baldé. ñu sami fii kenn mësul gis lii kenn mësul gis lii ñu nee nañ Ama yee la ñu woote Ama yee couronne bi naana xale yi am nañ confiance ambiance baa ngi nii ñu may leen tuuti ambiance yéen waa xibaar réew mi ambiance baa ngi nii buntu kër Ama Baldé lii kenn mënu koo lijjanti mbooloo mi génn nañ man ndax Ama dina am fu mu jaar man ndax Ama dina am fu mu jaar génn oto yaa ngi nii ran mais buntu kër gaa ngi fees dell ak ay nit waa Pikine kenn desul ñëpp a ngi ko escorté diggante kër Ama Baldé ba stade ay nit la xoolal ma lii xale yi jël nañ oto yi Ama Baldé yi noonu di génn Ama Baldé yi noonu di génn ñu muuroo lu weex Ama Baldé yi noonu di génn yéen waa xibaar réew mi yéen a ngi am lépp en direct fii si Pikine Ama la ñu bëgg Ama la ñu bëgg fii mooy kër Ama Baldé yéen ñuy ànd ak xibaar réew mi Ama Baldé mooy génn noonu ay mbokkam dar ko buntu këram a ngi noonu ay mbokkam a ngi ko dar oto yaa ngi nii taxaw kon Ama mu ngi dem stade ay mbokkam dar ko Ama génn na jël na oto ñaanal nañ ko Ama ngi noonu yéen ñuy topp xibaar réew mi tey di dimanche 4 novembre 2023 diggante Ama Baldé ak Modou Lo roi des arènes Ama Baldé mooy génn noonu ay mbokk ma ngi ko dar këram a ngi nii ñi ngeen gis ay nit lañ ñu yegg si kaw étage bi di ko xool Ama génn na dugg na si otoom yaa ma ngi noonu di ko ñaanal Ama Baldé ay mbokkam ñaanal nañ ko Ama Baldé génn na jël na oto yéen waa xibaar réew mi yéen ngi am en direct fii nii buntu kër Ama Baldé Pikine tey di 4 novembre 2023 Ama Baldé waa Pikine nee nañ roi la ñu soxla ñëpp nee nañ Ama la ñu bëgg lii yëpp ambiance la Pikine nañu nii yëpp di kër Ama Baldé ñu noonu ay mbokkam gunge nañ ko dem na stade xale yi Ama la ñu topp yéen waa xibaar réew mi Ama Baldé ñu noonu départ ànd ak ay mbokkam ma ngay wëri ma ngay génnee ji buntu police Pikine ma ngay génnee ji tali bu mag ma nga war a jaaree corniche jaar buntu Armelia mu ngi war a duggee si stade si porte bi féetee côté marché Zingi